muy paa boobu. paa boobu sunu paa bi nga xam ne mooy wër rek te bi jaaw nii tey sol tëbëy ci tey sàcc oru diriyanke yi. Sacré-Cœur Mermoz Almadies Liberté 6 Liberté 5 jeeg jafa ne or deseetuñu or ndaxte paa bi ñaari ate ngi ñu koy émission. paa bi dañ koo jàpp démb Passepartout. dañ ko jàppaat. dañ koo jàppaat. waaw ñan ñoo ko jàpp. police su Point E. police a ko jàpp bi yoon. waaw jamono jii. kon doful fa mu doon dóoree. waaw kon doful. dara dofaalawul. non paa bi tey sax dañ koo jàpp mu tudd ay tur. sa or bi foo ko yóbbu mu tudd ay tur. li ngeen wax seen jargon film de l'arrestation. déglu. ay booru 18h dafa sonné yaa ngi dégg tombeek sama yaay ubbi buntu kër gi mu ñaan ko ndox bu sedd après mère bi may ko ndox mu ne ko ah yow de man kër gu ma dugg dañ may dàq parce que dañuy ne dof laa duñ ma may donc yow moom maa ngi lay remercier ndax si ndox bi nga ma may mère bi ne ko ñoo ko bokk après mu toog mu ne mère bi dama lay ñaanal puisque danga ma defal teraanga mu jékki-jékki génn luxus 10 500 ak 5 francs ak dërëm maanaam léegi bu mu luxusee loolu ba pare mu ne mère bi na ko jox feuille blanche mère bi bu mu ko joxee feuille blanche mu jël feuille blanche bi après mën nañ ko jox këriñ gi ñu def ko sunguf mu def ko ci benn feuille blanche après di ko tas ci feuille bi bind am ay écriture yu mu génn quoi comme genre chère créature tu as été bonne avec moi donc pour te remercier xaw ma il faut xaw ma nangam donc ci ñaan bi dafa lay ne 10 500 yi da nga koy sarax ñëw di doole le lendemain léegi pour sarax ci pour kii bi jàpp il faut mu ànd ak or donc or bi dafa am ay grammes yu bëri yu mu laajte soit nga am 100 grammes soit nga am 200 111 waaw à partir de 111 la il paraît 111 200 ak yooyu léegi nag soo ko nee amoo or mu ne la si am ngeen or donc yow lépp lu mu la wax da nga ko koy jox si la ñu commencé di ko jox di génnee di joxe di génne saa yoo ko génne joxe mu ne doyul léegi bi ñu génnee ba ñëpp génnee lu ñu am mu xool si loxoom def ko si kayit bi mu boole si 10 500 moom yi mu luxus ne bu subaa léegi mu ne nañ ko indil bool buy tëju ñu indil ko bool mu yónni waat encore kenn pour mu indil ko ay xeer yu ñu jëlee Sélébéyon ñu indil ko ak suufu angle bi ñu ko indilee lépp mu takk ko def ko si mbuus jël mbuus bi dugal ko si bool bi jël bool bi ub ko dem jëndaloo ñu ñaari nen je pense nen ni mu def ko si kaw bool bi yaa ngi dégg mu ñaan soxlam léegi nag après man mu yónni sama mag bu góor bi mu des ak mère bi neen bu mu desee ak moom nag dafa jékki-jékki benn instant rek mu tëgg bool bi après ñun bi ñu ñëwee man li ma wax mooy da ngeen di jël bool bi ngeen denc ko pendant 3 heures ak 3 minutes ñun bi ñu calculer heure bi 22h03 lañ doon jox 22h33 lañ doon jox léegi 22h33 bu mu jotee déjà moom après période de couvre-feu 20h bi la donc pa bi mu ngi génn 19h55 suñu kër 19h57 sama frère dafa ñëw ne ma expliqué ko mu ne ma paa bi daf leen teg dil sàcc na seen or ma ne ko non parce que paa bi neen bu ñu ubbi bool bi mais comme que moo ñu ko waxoon ñun tamit commencé nañ tiit ubbiwuñu sama frère si la dem ubbi suufu lal bi rek ubbi bool bi fekk fa ay xeer yu weex kese si la luxus xaalis bi léegi après par la suite nag mère bi si la jotuñu woon sax porter plainte période boobu léegi tey nag sama beneen frère wàcc liggéey di ñibbisi romb paa bi. bon dama wàcc liggéey tey vers 18h comme ça léegi ma doon romb chaque fois côté Sacré-Cœur laay romb quoi mooy en face Liberté 2 ma gis paa bi dugg ci biir boutique di léegi ma taxaw seetlu quoi ma ne non kii paa bi xamee naa ko quoi kii moo duggoon suñu kër sàcc fa or quoi ma wax ko sama copain naa ma non du moom ma ne ko xaaral léegi par la suite laa oo sama beneen cousin oo ko téléphone comme ça pour mu ñëw fekk si ma quoi léegi may topp paa bi bëgg a daw ma topp paa bi taxaw ci ginnaaw benn benn kiosque di ma taxaw di ma seetlu quoi naa ma yow loo may xoolee ma taxaw fu ma taxaw rek paa bi jékki-jékki traversé tali bëgg dugg ci benn koñ pour daw ma topp ko ak sama scooter léegi par la suite paa bi ñëw non la ma sama doom lal loo may xoolee yaa may topp sànq ba léegi lal nga xanaa policier nga ma ne ko ma noppi rek mooy ma sama doom policier la sama doom commissaire la ma noppi après mu bëgg a daw tamit ma toppaat ko mu taxaw ak beneen grand ñëw naan ko kii sànq ba borom scooter bi sànq ba léegi mu may topp léegi par la suite la sama cousin yi ñëw ñu jàpp ko ñu indi ko ci kër gi quoi après par la suite nañuy oo police pour mu ñëw. dégg nga Ndiaye. dégg naa bu baax. noonu lañ ko jàppee waaye bi ñu ko jàppee. Ndiaye lii la wax
ñu ànd foofu ñu la jafe yow. ñun suñu ndey dañu liggéey suñu or yaay doon yóbbee noonu de. day ñëw. waaw ñi nga sàccee ñeneen seen or yi dina ñëw tamit. yëpp day ñëw yëpp. yow la ngay def yaa nga ne ka ma door or yi. koo ko jaay. Mor Thiam Sandaga. Sandaga si Sandaga si fa la nekk. xam naa place fa la nekk nga ne fa la nekk. Lal Urus. Lal Urus la nekk. xam naa place baax na. am na cës. xam naa Sandaga wala jësi laa wax. police la yóbbu. yow ci Mor Thiam moo ko yore. man lijjanti ma lool. moom la da koy bëgg solo. ma ne laajkatu or bi. bu neexee sax bu neexee bi nga duggee ci kër gi nga torox. ma ne Mor Thiam naa la jàpp waxoon naa la ko. fii nga torox. Mor Thiam. ngir yàlla nga. moo koy jënd. Mor Thiam moo jël lépp. kon loolu jënd loo sàcc moo koy jël. mooy jël lépp. Mor Thiam Mor Thiam. moo koy xaar. ñu dem bala Mor Thiam. ñu dem bala wàcc. kéw xaaral di nga taxaw na. ñu dem bala wàcc. tey wàcc tey wàcc. ñu dem ko jàpp foofu ñu ko génne. ñu dem bala wàcc. yow baa ngi ñëw. ñu dem bala xaj baa ngi ñëw. day wàcc. day wàcc. man naka la police. day wàcc. day wàcc. day wàcc ñu dem bala wàcc. moom la. ma ne moom lañ bind franchique si réseaux sociaux yeeg. ñu dem bala wàcc. yëpp mi ngi nii. ñëpp dina ñëw. ñëpp waaw dañuy ñëw. ma ne ñu dem Mor Sànne. almadi jënd lépp. ma nga police point képp koo xam ne paa bi mosul laa def loolu commissaire point ba ma ngi lay xaar